Yay, agak kurang anda, nak apa nak
Ramajal, private itu bosan deh. Tapi berat kemudian juga kaya deh. Nong ini dong, nong ya, nong dah, nong leher, nong nyep kali angkong deh. Kamu kaya deh, nong nong kaya deh. Dong, nanti sini kita bapa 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 bapa. Nelayan pun punya nelayan pun macam, betul kau ni dia. Mereka cukup biasa juga. Kata ini, kamu mana cukup kerja negara, kerja negara ni, cukup kerja ini, kerja ini, cukup kerja ni. Tapi nana lalu, pasti, kita lupa pasti ni tiga orang lah. Pasti kau tu mizan siapa, bila bapa tahu, ibu kamu tu mana tua ni, bapa kamu ni yang, kamu mana kerja sini ni, bapa kamu ni, alah, siapa dia yang ni faham? Dong kerja, yang lain dia faham. Mustahil dia mau kubah, dia mau kubah. Mau dia harus nak silen, mau buat politik. Tapi nane, nunde, sinun, apa yang aku nak hamil mati, hamil mati pas muni orang jatuh mati, muni ayah jatuh mati, hamil nyu, pada begitu, hamil nyu, asli gay, pay apa naya apa, kami ni faham tak parah lah, lepas nuwah kayu, tak beres pun. Kami ni ni kubah lah, kami ni gor lah, kami ni barang jam lah, kami ni jam mereka muda, kiri fokuskan ni mohon, tak apa fikir fikir. Kalau kena lah, kalau tinggal, pun ni mana ni nak tol, tak kau itu kami ni nak tol, pasal yang lama kau cedih, tu kena ada mau bayar ni kami mau yang lama kau cedih, bayar. Nun kami kena, dia yang Ya, ini kerja ni, semua orang dah kerja. Ya, yang konten elektrik, edben apa pun yang kau, yang konten elektrik maksal. Ya, madam lah yang kau ni. Boleh jalan juga le, tiga platform kena kau. Ya, kena. Ya, kena. Ya, kena. Konten ini jalan juga le, insyaallah. Saya tak kawal jalan lagi tu bersama. Kalau apa sahaja yang kau ni, ni yang tu tu sekali terpasif ni. Nengkeli ke ekor, nengkeli prosibitik. Juga nengkeli ke, bahkan leh, satah dengan halak, yang buk, buk ya, fahy, fahy ya. Masa buk fahy mak, ekor fahy, buk aja, ya buk aja. Jadi ya, kali, tapi ya, buk fahy sudah kah, ya, masya Allah, yo ya, leh sudah kah. Mana punya kiri kiri sudah kah, dan buk kiri kiri sudah kah, sejak mai itu, bang, dua leh nama tu mai bang. Ibahnya rakyat semua, insya Allah, sudah nero. Jika berangkat, nanti dia berangkat. Dia akan naik dengan berangkat. La presse est là.
Tarati, Yonge Fujifi, Yati Tefo, Yati Desalu. Ndaxé suñu jëlé fédéralisme dafa ko ma ajaar bi mi buru
Thank you.
maneko president ben jelu ni na ba def wa jeexna tak ma dem annoncer len ci te dem bu mat 2012 gop Thank you.
ñun dañoo bëgg ay financement way xamu ñi la bank ko man leen su leen bëggee ñu am ay financement nañ leen booloo boobu man sax bëgguma benn bopp yaa li la lii moo ko long ñu def fi 8 mars boo xamante ni jigéenu kaw la yëpp booloo nekk benn amul xajji amul seen ñu nga fi gis ci salle bi yëpp ay responsable day mobilisation dañ koo wàññi lool dañu wax ne groupement bu ne dafa nekk nga ci nit jóge te wallahi président ci 153 groupement la ñu yem ñeneen ñëpp ñu leen woo parce que bu ñu xam ci salle conseil départemental daal te amul feneen bu ñu ko ñu ne nañu ñëw fii tey am nañ suñu groupe whatsapp lañ fa war a wax wax nañ ko ñu ne président ci nañ ñëw ndaxte nag wax dëgg yàlla teranga bëri président Macky Sall moo ñu sagal ba mu ñëwee fii Kaolack tour de économique en 2016 le président a reçu la plateforme des femmes de Kaolack ñu ngi ko président recevoir les ci jamono jooju boole leen à l' époque avec le ministre délégué Moustapha Diop ne ko damaa bëgg nga dem Kaolack financer ma kaabi Kaolack ci la financement njëkkee duggee ca grand ca Kaolack ca jamono yooyu ak monsieur Moustapha Moustapha Diop ba ca jógee ñu ne déedéet loolu doyul ñu boole suñu ay dërëm ak suñuy ñaar dërëm pour jàppalante daal di teg suñu plateforme di àndandoo di financer wante pour l' autonomisation des femmes ndax xam nga ne autonomisation des femmes dafa nekk cheval de bataille du président de la république président de la république dafa comprendre teel a comprendre ne boo jàppalee jigéen ñi ñu autonome ci la Sénégal di émerger waaye tant que jigéen ñi autonome ñu mënuñu dem vers un pays émergent yow xam nga ni politique président Macky Sall lépp bourse familiale yaa ngi fi couverture maladie universelle financement des femmes entrepreneuriat féminin délégation à l' entrepreneuriat rapide fongib président Macky Sall gaayu gërëm jigéen kon nag moo tax tey monsieur le ministre ñu lay seedel ne la bi président Macky Sall soxlaa nag dañuy jóg nag woo suñuy mbokk woo suñuy xarit woo suñuy doomi ndey woo suñuy ñaay woo suñuy tàgg te man nag wax dëgg yàlla Kaolack bii plateforme des femmes laa fi am moo tax ma woo leen ne damaa bëgg ngeen ñëw wuti ma ñu toog waxtaan jàppale le président Macky Sall pour mu am majorité écrasante le 31 juillet incha allah lors de ces législatives là te wax dëgg yàlla nag président monsieur le ministre dañ cee sawar ndax président daf ñoo sagal keroog wax naa ko ca jéngi neex dans l' histoire du Sénégal parti au pouvoir mi ngi door a jël jigéen def ko tedd lis vision bu leer ak xam ci nga jëm kooku rek moo mën a sax def loolu mu jiital suñu sër suñu xarit muy madame Aminata Touré ñun ñëpp nag jigéen dañuy taxaw ndax Aminata Touré femme de développement la femme politique la ñun ñii femme de développement la femme politique lañ loolu moo tax dañuy sawar si jàppale madame Aminata Touré bu ko defee le président de la république am une majorité absolue au niveau de l' assemblée nationale ma ko doon nag commune Kaolack bu ci des gannaaw plateforme des femmes de Kaolack am na lu ñuy wax nit ñi am na lu ñuy wax nit ki maa ngi yéen nag xamante nañu xam naa li ngeen mën ci Kaolack xam naa fi ngeen toll xam naa li ngeen mën ma bëgg rek na ñëpp àndandoo comme ni ngeen ma ko promette ndax président fii ku fi ñëw kenn forcé wu ñi nga fi gis yëpp ay mag mu jëm ay kilifa rek nga fi gis kenn forcé wu si kenn ko ci oo ñoom ñëpp dañoo sawar si jàppale président Macky Sall nekk na rek ko def dëgg la nag sër ñambaas yokkul sër neneen yaay faam da nga ñoo fekk si président Macky Sall boo ñu ci ooy rek nga si gën a fekk si wax wax dëgg yàlla ñu ngi ñoom ñëpp elles sont pour le président de la république te incha allah le 31 juillet carte marron beef mooy fii si urbi bu ko defee président Macky Sall kage Kaolack bu ko defee jigéen ñi Kaolack gën a jëm kaolack maa ngi leen di gërëm di leen sant suñu mutuel bii nag suñu financement boobu ñu doon def ñu def suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm jël suñu xaaj dem suñu koom koom ça fait plus de 6 ans kenn si ñoo dégg demuñu police demuñu gendarmerie ñu ngi financé groupement yi chaque le 10 on finance ay millions la ñuy financé ci groupement famille tey nag oo nañ la yaay suñu càmmi ndax tey dama leen di seedeel Mor Ndiaye Rahma bi ma koy xam du tey Mor Ndiaye Rahma ba ma koy xam mun naa wax ne 88 laa xam Mor Ndiaye Rahma kon loolu du tey dafa nekk sama xarit nekk sama càmmi lu mu nekk maa ngi ci jàmm di ma mos a digal lu baax di ma mos a jàppale kon nag munuma koo fay munuma koo tëb sama xarit la te ragal fee te day xaje wërsëg
Ya, karena dulu yang lebih siwetan. Wah, yang ada di belakang ini, ku nek ke Yahweh Hasabah.